depuis bu ma jógee Casamance man awma fi awma jàmm maa ngi dugg génne ci kër jàmbur yi rek. li nga xamante ni sunu maam mi ngi koy wax yow mi nga xamante ni yëg nga ci sa bopp maa ngi tural ko ndax ñoom de bu génne kañ ngeen gëj a rey xar tabaski. loolu du léegi baaba loolu yàgg na loolu yàgg na torop. papi xale yi nag jàmbaar la da doon daan doolam di dem si àll bi di làkk fuur di du ko génn lu mu am rek andil ko njabootam yàlla def na foofu lañ ko fekk rey ko. allahu akbar papi xale yi dañ koo rey. dañ koo rey si àll bi ñun si lañuy daw ñëw fii ñun xamuñu fi kenn amuñu fi sàmba amuñu fi kenn wante ngir tiitaay boobu moo ñu fi indi ba tey fu ñu nekk ñi abu di dëkk borom bu soxalee ñi génn te boo déggee da ngay luwe da nga am man boobu ba léegi de sama yaram bi santiruma si dara damay jóg tey raam tey suba ay fan ma tëddaat dem naa ba bañ ba am ñu ne tension moo nekk si yaram bi ngir xalaat yi bëri. واعف عنا وعلى طاعتك وشكرك أعنا ربنا تقبل. الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. mbokki ami internet yi nga xamante ni ñoo baaxoo ak a topp Pape Niang Social dellusiwaat na di leen nuyu fii ci dëkk bu sell bi di Madinatu Salaam fii ci sama diwaan di 17 avril jàkkaarloog kër Soxna Bator Saliou wax dëgg yàlla di nuyu waa dëkk bi yëpp tey am mbégte ak xol bu sedd lool ci mboolem koo xamante ni njabootu Serigne Béthio Thioune nga leen jaajëfal ak jaaramaal tabaski social ak bonne volonté yi. néew ji doole yi daanu yëg seen bopp wax dëgg yàlla ci tabaski gi nga xamante ni ñu ngi ci jëm at bu yàlla sàkk dañu koy def tabaski social ànd ak bonne volonté yi ngir accompagner ñi nga xamante ni ñooy néew ji doole yi waaye ren nag ñu jagleel ko ñi nga xamante ni wax dëgg fa yàlla ñoom ci seen wàllu bopp dañoo am ay tawat yu méttee métti yoo xamante ni daan nañ am di tabaski ñoom ak seen njaboot waaye seeni feebar moo leen tëral ba gàllankoor leen ba daanaka tabaski sax bu jubsee duñu xam nan la ñuy def ñoom ak seen njaboot ñu fas yéene leen a bett ak ay xéewal ak ñi nga xamante ni wax dëgg yàlla waxtu wii daaw mbaa waxtu wii daaw jéeg ñu ngi fi woon ak seen njaboot waaye tey yàlla suñu borom jël na seen bakkan génn nañ àdduna wax dëgg yàlla ñoom it danañ fekk seen njaboot ngir yóbbul leen ci xéewal gi nga xamante ni moom la ñu yàlla suñu borom jox ngir ñu def ko ci jaami yàlla yi te yàlla suñu borom rek tax ba léegi ñuy wéyale li nga xamante ni moom mooy tabaski social ak bonne volonté yi wax dëgg yàlla maa ngi kontaan bu baax a baax ci ñi nga xamante ni ñooy accompagner Pape Niang Social ci liggéey bi mooy assistance sociale ndimbal ak yërmande sang Cheikh Moustahine Diagne Baye Fall Baye Papa Abdoulaye Mbaye Baye Mbaye Kanji Baye Mara Mbaye Baye Assène Baye Sewru Fall wax dëgg fa yàlla Baye Wuri Baye Ahmed Sougou nekk ci naqar jamono bii nii wax dëgg yàlla am mbokkam bu génn àdduna ñu di ko jaale jamono bii moom Baye Ahmed ma nga foofee ca diwaanu Nouakchott di la wax ni Baye Ahmed siggil ndigaale li nga ñàkk ñoo ko bokk ñàkk wax dëgg yàlla lii moo ñu téye mënuñoo teew fépp waaye xam nañ ni foofu nga teewal nga ñu moo tax képp ku bëggoon a teew foofu te teewul sa teewaay boobu wàcc na ab teewaayam ba tey di béggee bu baax a baax ñi nga xamante ni ñooy ànd ak Pape Niang Social ci liggéey bi fan la ñu jëm tey fan la ñu jëm fi nu jëm est-ce que ñoom it mës na noo tabaski fas yéene leen a bett ak xéewal bett leen ak surprise bett leen ngir dimbali leen te yàlla suñu boroom rekk tax ñu ànd ak yéen bu ñu àggee sang Cheikh Moustahine Diagne Baye Fall ci kàddu gi moom mooy njëkk a dugg wax ak moom laaj ko kañ la gëj a tabaski ndax moom kañ la gëj a tabaski nan lay dundee tabaski bu tabaski jotee amul lu mu tabaskee mook njabootam nan lañ koy dundee ñu ànd ak Pape Niang Social dimbali ko te yàlla rek tax Pape Niang Social qui est la solution des personnes démunies ñu ànd ak yéen fële ca diwaanu
booru cofeel dëkkub soxna Aïda Saliou. بنا يا لطيف ألطف بنا يا لطيف يا عليم يا قدير اللهم لك الحمد حمدا دائما عند كل طرفة عين ونفس نفس وتنفس نفس اللهم لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك ولعظيم سلطانك الحمد لله حمدا يوافي نعمه ويكافي مزيده اللهم لك الحمد كما هديتنا للإسلام وعلمتنا الحكمة والقرآن ولك الحمد على ما أنعمت به علينا من نعمك العظيمة وآلائك الجسيمة حيث أنزلت علينا خير كتبك وأرسلت ginnaaw bi nga xamante ni nag yegsi nañ ci bërëb bii kër gii ñi fi dëkk ñoo dëkkoon fële ca bâtiment ba sunu yaay ji nga xamante ni moo doon wax naan ñànkatang la ñuy ndékkee moom la ñuy añee moom la ñuy reeree dëkkoon ci bâtiment abandonné bonne volonté yi ànd ak ñoom ba ñu génn ca kër googu waaye dafa mel ni nag fii ñu ñëw saafara bu jur jàngoro la ndax borom kër gi nee na leen nañu uti feneen fu ñu dëkk génn na leen ca bâtiment ba ñëw nekk fii waaye nee na leen nañu génn këram li tax nag moo ko xam kenn ku nekk sañ nga li nga moom nga génn ci ku la neex waaye bonne volonté yi sañ nañ jàppale nit jële ko fu xeebu jële ko fuñ koy sonalee mook ak njabootam yóbbu ko fu kawe maa ngi ñaan yàlla suñu borom njaboot gii yàlla nañ leen muccal ci location yàlla nañ leen muccal ci dëkk ci ay tabax yàlla nañ leen muccal ci dëkk ci ay dëkkin yoo xamante ni dañ leen di toroxal guddeeg bëccëg suba ngoon ñu daal di leen indil xéewalug yàlla gi nga xamante ni moom lañ leen indil ngir ñu mën a tabaski ñoom ak seenu njaboot ñu daal di àgg ci biir. ñu la may jàppal bala maa mbëkk de sama tànk bi baaxul. salaamaaleykum. salaamaaleykum. kii kan la maam. ah. ci lan tànk bi. ana waa kër gi. ñu ngi fi. alhamdulilah. barikàlla. naka jaboot yi. mi sant yàlla bu baax. ana sa jabar. lii de lañ la indil. jërëjëf leen. lii de lañ la indil. am buum bi toogal rek toogal. واجعلنا عند السؤال ثابتين واجعلنا ممن يأخذ الكتاب باليمين واجعلنا يوم الفزع الأكبر من الآمنين ومتعنا اللهم بالنظر إلى وجهك الكريم وثبت أقدامنا على الصراط المستقيم وأدخلنا برحمتك وكرمك في جنات النعيم ونجنا بعفوك وحلمك من العذاب الأليم يا رب العالمين اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا وكريم تحب الكرم فتجاوز عنا الله kontaan kontaan ndeysaan kontaan na mënul wax dafa am feebaru xel waaye njaboot gi ba léegi rek dund ci ay jafe-jafe yoo xamante ni ay jafe-jafe yu metti la soxna si maa ngi lay nuyu. maa ngi lay fay. mbaa yaa ngi ci jàmm. sant yàlla bu baax kay. tey yàlla sama borom tàggat bonne volonté yi ma ànd ak ñoom ñoo indil la xaru tabaski ma dëgg yàlla ma di la laaj ndax daaw bi tabaski jotee rayoon nga xar yaak sa njaboot. man de maa ngi sant yàlla xam naa ren mooy def juróomi at gisuma sax xar gisuma ku may jëndal xar parce que xale bu taxaw noonu nii bi mu ombee ñaar weer la baayam génne àdduna te xale baa ngi ni am juróomi at
ba nii ni may wax ak yéen. tabaski masaan a jot kër yëpp ñu yeew fa xar sa njaboot di génn di gis kenn ku nekk papaam yeew xar ci buntu këram yow nga xool sa biir kër say doom gisuñu nga yeew xar lan la lay def en tant que yaay. Man sama xel bi day dem ci seen papa gisuma xanaa ma yaakaar yàlla rek toog xaar yàlla. ba yàlla defee dëkkandoo yi bàyyi ñoo may ndawal. yàlla sàkk dëkkandoo yi ñoo lay may ndawal. ñoo may ndawal ba juróom at yi toll nii tey ba yéen mi ni ngeen may indi xar bi géej naa tee bu mu xar de man mii. ko téyee tey sa xel dal na ak njaboot gi. sama xel dal na torop. mu mel ni yow nag sa dund dafa metti. tey sax bu ma dee woon sax nga xam naa dinaa dal ginnaaw yàlla ak yéen man sama àdduna si boppam moo metti. expliqué ma ci sa àdduna. xam naa ni sonn nga. sama jaar-jaar mu bari. maa ngi lay dégg. sonn naa papi xale yi nag jàmbaar la. da doon daan dooleem di dem si àll bi di làkk fuur di ko génn lu mu am rek andil ko njabootam yàlla def na foofu lañ ko fekk rey ko. allahu akbar papa xale yi dañ koo rey. dañ koo rey si àll bi ñun si lañuy daw ñëw fii ñun xamuñu fi kenn amuñu fi sàmba amuñu fi kenn man de ngir tiitaay boobu moo ñu fi indi ba tey fu ñu nekk. ñi abu di dëkk borom bu soxlee ñi génn te boo déggee da ngay luwe da nga am man boobu ba léegi de sama yaram bi santiruma ci dara damay jóg tey raam tey suba ay fan ma tëddaat dem naa ba bañ ba am ñu ne tension moo nekk ci yaram bi ngir xalaat yi bëri parce que boo xoolee jigéen rek mënul jël lii yëpp. kon kër gi amul benn góor bu leen mën a doole. man de sama doom yëpp ku nekk mag moo dugg ni si biir kii ñii fekk nañ ko mu toog mama moo mag kooku mooy Amadou Bamba te fu mu nekk nii ñoom mënuñu dara dama leen di dugal di jàng métier maa ngi sant yàlla ba tey sant yàlla sant leen gërëm leen te li ngeen ma defal nii xam naa bu ma waxee mën naa ne ma wax leneen parce que man dégguma olof ba foofu man de kontaan naa si yéen lool te yàlla sa kontaan na si yéen li ngeen ma defal nii bu ma ne du ma duggee si dëkk bi kenn mësuma defal lu mel nii si yéen laa ko commencé moo tax maa ngi sant yàlla rek sant jigéen boobu ma boole woon ak yéen muy daba moo ma fekkoon situation bu métti jëlee ma fa yóbbu ma koñ boobu daba moo leen lijjantiwaat indi leen maa ngi gërëm di sant daba moomu aw ma dara daba xoolul sama tilmaay xoolul leen te yéen bi ngeen ñëwee xooloo leen dara si man tilim na nii ak nii la mel ngeen may jàppale guddi ak bëccëg yàlla nu yàlla jàppale leen. allahumma amiin yaa rabbi. li ngeen may defal nii yàlla ngeen fekk ko aljana parce que tey boo demee ba dugal lii si gémmiñ nit kooku lu mu lay yéeneel lu mu la war a yéeneel aljana rek la war a yéeneel du àdduna saf. yamuñu ci loolu dañ ci teg juróom benn junni ngir jébbal ko sunu wayjur di leen wax ak fàttali rek ci ginnaaw ñoom ñoo dëkkoon ci bâtiment abandonné bi ma bàyyi leen ngeen seetaan dundin bu metti biñ doon dund. na ngeen ko nangul moo xam lum ci namm. ndimbal ak yërmande mbokk la gën a yittewoo ñii ku leen mën a seetaan yittewoo dimbal li ko yaa ko tànne xool ci tawat bi mu ame doomu Adama la du mala nga la de ko bàyyi xel de ko dal ku mu dalul mbaa bokko ku mu dal bul ko xatal de ko yaatal nga la bul ko bundu xatal waaye buur Yàlla ay tege nattu
ni moo ma ko teg li ma waar mooy ma nangul ngeen am lu ngeen dogo dañuy am waaye kiiwul noonu kër kay bu amul góor baaxul waxal alhamdulilahi rabbil alamin nii la ñuy nekkee waa alhamdulilahi rabbil alamin maa ngi sant yàlla bu wér te yàlla sant naa yàlla maa ngi sant ñi nga xam ne wallaahi maa ngi sant ñi nga xam ne neel maa ngi sant ñi nga xam ne maa ngi sant ñi nga xam ne ñooñu jàppale te yàlla tax ñooñu jàppale ci yàlla tax yàlla na leen yàlla amiin yaa rabbi yàlla na yàlla fay leen li ngeen di liggéey ci man fii yàlla moo leen di fay man mënuma leen fay maintenant yàlla ndeysaan ñoo la ci tegal junni 5000 francs ngir ngeen dolli dépense tey pour ngeen ndogu bu neex jërëjëf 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 Diagne kaay dama leen di won tuuti rek xale yi dama leen di won xale yi fi ñuy dund kaay leen ngeen xool xale yi fi ñuy fanaan ngeen mën leen jàppale te yàlla rek tax néeg bii mooy néegu xale yi anamara gis nga ko néeg bii mooy néegu xale yi benn néeg la ci néegu xale yi lii lan lañ gën a fonk mooy gis nga alxuraan la ñuy jàng ci biir kër gi doomi maire bi am na kuy ñëw ci kër gi di leen jàngal li nga xamante ni moom moo di alxuraanul karim jëlal ma parentaire bi Diagne damaa bëgg kii képp kuy def katu lu baax mu dimbali ko te yàlla tax gis nga parentaire bi amul dër amul dara nekk ñu tumuranke yéen ñiy seetaan live bi te bëgg ko jàppale te yàlla tax numéro baa ngi noonu def te yàlla rek tax la di 77 808 93 82 nañ dem ci beneen néeg ngeen xool wax dëgg yàlla dund bu metti bi kër gi amul wanak kër gi amul toilette Cheikh Moussaïn Sang Diagne kër gi amul wanak bal minna wa aafina wa'fu anna wa ala ta'atika wa shukrika a'inna ربنا تقبل منا وعافنا واعف عنا وعلى طاعتك وشكرك أعنا وعلى غيرك لا تكلنا وعلى الإيمان والإسلام الكامل جمعا yàlla suñu borom rek tax ndeysaan aca c'est du jamais vu de gis nga ko taxaw noonu si wala dina leer gis ngeen ko néeg baa ngi nii fii la ñuy fanaan njaboot gi fii la ñuy fanaan borom kër gi fii lay fanaan lu amul seede baaxul wax naa leen ko léegi ci buntu kër gi nee naa leen ñoom dañuy togg ñànkatang Pambay téyel ma rideau bi nga ñëw xool ñànkatang bi sa nga dund te yàlla tax ay waay kaay leen ñu jaayanteel leen ab dund waay kaay leen ñu jaayante ak yàlla sans borom kaay leen ñu suturaal famille bi ñànkatang dara topp ci du soos du soble dara topp ci dara amul foofu nii rek ngeen koy def tan kese la nii rek ngeen koy lekk waaw la ilaha illallah muhammadu rasulullah kër kay bu amul góor sonna nga kër kay bu amul góor ñoo ko déggandoo ndeysaan gis ngeen ko kaay leen ci néeg bi Mara jëlal ma sànke bi gis nga sànke bi yàlla ñëw na ay ba léegi fii ñu dëkk mën naa wax ni bu démb doon tey duñu mës a jóge ci bâtiment bi donte ni borom kër ga soxla woon na bâtiment wam ana kan mooy jaamu yàlla ci njaboot gi jafe-jafe yi dëkkin bi foofu ba bonne volonté yi jàppale leen ngeen ñëw fii ndax jafe-jafe yi wàññeeku na. maa ngi sant yàlla wala muy gën a am parce que même barki Demba Ndiaye fii maire bi newoon na ñi jógee fii ñi def wuti néeg parce que borom kër gi bu jógee lu ne la muy wax histoire bu nekk dina ma ko indil ba maire bi ne ñi def wuti néeg ñi génne ko man sama yaram neexul parce que sama tànk bi muy métti tamit ko mënuma dem fenn te yow nga gis ngeen ko nu mu mel moom mënul jóg mënul dem fenn wante dafa ne woon ñi def wuti néeg man maa ngi ñaan yàlla di leen ñaan boo leen ma mun a dimbale ngeen dimbal ma si loo leen mun rek
parce que gis naa seen liggéey gis naa seen taxawaay sama côté wante ba léegi man coono bi jeexagul fu ma dugg fii nii ku ma fekkoon fële nga ñëw fekki ma fii dangay naan alhamdulilah rabbil alamin man mii dinaa ne alhamdulilah parce que maa ngi sant yàlla di nooy wante si lu ma nekk fii yàlla rek moo ko xam. ci lu ma nekk nii yàlla rek moom moo ko xam dama bëgg nga dem uti néeg soo amee néeg daañu jaayante ak yàlla ci lu nu mën donte ni benn weer la wala ñaar ñu fayal la ko ngir nga nekk sa tranquillité ngir nga nekk ci sa tranquillité ana ban jaamub yàlla moo mën a jaamu yàlla ci këram ana ban jaamu yàlla moo mën a jaamu yàlla ci li ko yàlla dénk ana ban jaamu yàlla moo mën a wàllu njaboot gii ay waay ana ban jaamu yàlla moo leen mën a al këram te yàlla tax ay waay ana ban jaamu yàlla moo mën a jaamu yàlla ci dooleem ana ban jaamu yàlla moo mën a suturaal njaboot gii bâtiment abandonné lañ dëkkoon nekk fa ak i tolof-tolof yu metti amul courant amul ndox amul dara jóge nañ foofu ngir ay bundu xatal yu méttee métti ñëw nañ fii nag yaakaaroon ni fii mooy gën ci ñoom waaye ndekete fii a gën a metti ci ñoom ndeysaan ma leen di ñaan ci kàttanu yàlla ak mbaaxam ana ban jaamu bi yàlla mooy jaayanteeg yàlla ci li ko yàlla sama borom jox bu mu amee terrain baax na bu amee sax fu mu leen noppale baax na utaloon naa leen matelas ak ceeb ak diwliñ waaye boo amul foo dëkk sa xel du dal. booy na nga def. maa ngi fi. naka yaram bi. alhamdulilah. mbaa yaa ngi tan. ah tànne boobu tam su ma amee garab xëy na mu kii mu tànn waaye aw ma garab ma nekk nii léegi foo ngeen ma fekkoon fale foofu damay dox tuuti waaye depuis bu ma ñëwee fii tànkay bañ carrément. borom kër gi mën ngeen génn këram. waaw loolu la wax de. fan ngeen jëm bu ngeen génn. ah xaw ma fan la ñuy dem. ñun kay alhamdulilah rek. mu mel ni seen dund metti na. torop baaba torop an kan moo may dimbale xanaa ci yéen de aw ma ku may dimbale mbuur fii war naa fii si fan yi pour affaire néeg bi waaye amaguma. daal borom kër gi daal nee na ngeen génn këram. loolu la wax moom su commencé wax kii man damay dem toog si néeg bi ma jooy. lu ne yàlla la. yàlla moo ko def depuis bu ma jógee Casamance man aw ma fi aw ma jàmm maa ngi dugg génne ci kër jàmbur yi rek. li nga xamante ni sunu maam mi ngi koy wax yow mi nga xamante ni yëg nga ci sa bopp maa ngi tural ko ndax ñoom ñëpp ñu génnee fi amuñu fenn fuñ jëm maa ngi lay ñaan yow mi seetaan vidéo bii xam naa ni yaa ngi yëg jamono bii yaa ngi yëg sunu maam ni cey sama yaay laa koy jàppee yaa ngi yëg ni sunu maam sama maam laa koy jàppee at yi mu am bu ñu ko génnee fii ndeysaan amuñu fu ñu jëm maa ngi leen di tàllal sama loxo te yàlla rekk tax képp ku fi am kër nga tabax ko te yeggagul sax te mu leer ni du yegg ci at yii maa ngi lay ñaan ci kàttanu yàlla ak mbaaxam kaay ngeen jàppale njaboot gi te yàlla suñu borom tax yàlla day moo yor ay nattoom di ko teg ci kaw yi jaamam waaye xam na ni nag jaam ñi attan nañ ko moo tax mu teg leen ko
lillahi wa rasulihi kaay leen ngeen jàppale sunu maam. kañ ngeen gëj a tabaski. kañ ngeen gëj a rey xar tabaski. loolu du léegi baaba. loolu yàgg na. loolu yàgg na trop. depuis bu ma nekkee Casamance damay am waaye léegi fu ma toll nii maaleykum salaam léegi fu ma toll nii depuis bu ma duggee fii dara xanaa nit ñi ñoo may bu ñu reyee seen kii xar tabaski bi dañ may indi ñu ne ma kii baa ngi ni ndawal baa ngi ni ma ne leen jërëjëf. ren moom du ci bokk. ren moom képp koo xamante ni da leen daan may tey yàlla indil na leen di ngeen am bay maye yal na leen yàlla sàmm yal na leen yàlla aar yal na leen yàlla taxawu yàlla rek moo leen teg natt bi te yàlla rek moo ko mën a teggi yal na ko yàlla sama borom teggi. maa ngi ñaan ci yàlla suñu borom képp ku mën a jaamu yàlla ci njaboot gi ngir noppal leen ci tëraayu dëkkin bu metti ngir noppal leen ci kër gu ñu dëkk ñu génn leen moo ne dara manqué wul ci ñoom xanaa nattu rek mu diis lool. dégg ngeen soxna si ni mu ko waxee nee na borom këram da daan liggéey ci fuuru mburu ca àllu Casamance ya fa la ñu ko fekk daal di koy rey mu ragal moom fan la jëm moom ak njabootam mu ne naa daw mbuur laa yaakaar bi muy ñëw mbuur sax xamul lan mooy mbuur waaye mu ñëw rek bâtiment bu mu gis dugg fa ngir sàmm ak njabootam. xool leen kanaara bu njabootam xool leen kanaara bu àndee ak njabootam buy taw jaral na ko njabootam gépp mu denc leen ci biiri laafam te moom mu tooy. Baye Pape dama waxoon dinaa leen jox juróom benn junni yaa ngi nii sunu amoon lu ko ëpp danañ leen ko jébbal. xar miñ leen indil 20 junni ak ñeent laa ko jëndee jëndal leen saaku ceeb jëndal leen butéelu diwliñ waaye jëndal leen saaku soble jëndal leen xaaju saaku soble ak xaaju saaku pomme de terre yëkkati juróom benn junni jébbal leen ngir lan ñu tabaski ci jàmm. bu tabaski gi jeexee yàlla na jeexal seeni metit yàlla na jeexal seen fitna yàlla na jeexal seeni jafe-jafe yàlla na jeexal seeni coono yàlla na jeexal seen dundin yu méttee métti yi nga xamante ni ñu ngi koy dund. maa ngi leen di ñaanal yàlla suñu borom yàlla na leen yàlla sàmm ni mu sàmmee jantam bi. maa ngi leen di ñaanal yàlla sama borom yàlla na leen yàlla jox ci xéewalam yi ni mu xéewalee géejam gi ba saa bu mool taalee gaalam bu duggee yàlla du ko neenal du ñibbi ak loxoy kese. yàlla boo leen ñàkkati dara yàlla na leen yàlla sàmm képp ku leen jàppale te yàlla tax yàlla na la yàlla suñu borom teral. sëñ Pape ñu yëkkati juróom benn junni jox ko soxna si mu uufee ko njabootam jënd ci yi ci manqué ngir ñu tabaski ak jàmm. li ma wax dinaa ko def incha allahu rabbul alamin jërëjëf. yàlla na sax. وحال